ku ko bàyyi nga diine waaye ci biir loolu ab jullit fu muy laabee mu aju ci wàllu deret ci jigéen jullit fokk mu xam deretam mu fekkee jigéen la ndax dafa am lu ñu tuddee mbërëg ak gësin bu fekkee ne mbërëg la jigéen moo koy gis ñu koy tuddee baax nga xam ne benn xel la warlu ko yàllaa ko bindee jigéen rekk mu koy gis bu fekkee nag gësin lañuy wax mooy deret joo xam ne am doom moo ko waral waaye ki nga xam ne mooy tàmbalee gis mbërëg ak ki nga xam ne daan na gis mbërëg ak ki nga xam ne dafa ëmb kon ñett ñi ñooy jigéen ñi nga xam ne ñoo gis deret bu fekkee ki tàmbalee gis mbërëg la mooy jànq bi nga xam ne mostu gis reegal am na fukki at ak benn ba fukki at ak ñaar lum gis rek mbërëg lañ koy tuddee su fekkee nga xam ne nag dafa teel a gis deret mu ngi am juróom-ñetti at wala juróom-ñeenti at loola boo demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ne nañ ko laaj jigéen ña waaye daal gannaaw ba fukki at ak ñaar jëm kaw fukki at ak ñett lum gis rek deret la loola jarul laaj maanaam mbërëg la te buñ ne mbërëg la léegi kon lépp loo xam ne teg nañ ko ab mukallaf muy teg nañ ko ab jullit léegi day tegee ci kawam te kon jullit nag mu ngi koy doog a war weeru koor da koy war ak yu mel noonu kon ki tàmbalee gis mbërëg mooy ab jànq ki ko daan gis nag mooy koo xam ne daan na ko gis kenn ku nekk am na ab su fekkee ki ko tàmbalee gis la gën a bari ci reegalam mooy fukki fan ak juróom mooy délai boo xam ne bu ci yeggee su daggee day sangu su daggut day daal di sangu mooy ki nga xam ne dafa tàmbalee gis mbërëg dañuy bëgg nag kii gis reegal muy compte bis yi muy gis reegal boobaa nag fukki fan ak juróom bu fekkee mu ngi koy gis su ko weesoo dañ naan ko lool nekkatul mbërëg waaye dereti mustahaada la mustahaada mooy dereti jorngel maanaam dereti feebar la su boobaa nag kon na dem ca hôpital ba ñu seetal ko aw yaramam mu seet nu mu fajoo ci diir boobu nag bu fekkee na borom jëkkër la deret jooj di génn nag gannaaw fukki fan yëg juróom loola du tere jëkkëram mën a seeg moom ndax deret jooju nekkul reegal te góor fi ñu koy teree soxnaam mooy bu nekkee ci reegal muy mbërëg moom nga dégg alquran wa yasaluunaka anil mahiidi qul huwa azan fa'tazilu nisaa fil mahiidi wala taqrabuhunna hatta yathurna fa izaa tatahharna faatuhunna min haysu amarakumullahu inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbul mutatahhirin kon mbërëg daal su fekkee ne dereti mbërëg la ci liñ tere góor muy sëy ak soxnaam ci jamonoy mbërëg ya waaye nag gannaaw fukki fan yeeg juróom su fekkee ki ko tàmbalee gis mu ngi koy gis bët bu set fukki fan ak juróom su ko weesoo dañ naan ko lii feebar la waaye nekkatut mbërëg su boobaa nag du ko teree sangu du ko teree julli du tee buy borom jëkkërit mën na seeg moom su fekkee ne ki nga xam ne daan na ko gis kooku na seet luy baaxam luy aadam moo tax benn jigéen warta sàggan nay xam bis yi nga xam ne mbërëg mi ci lay ñëw su fekkee yow daan nga ko gis daal xoolal sa aada bu fekkee juróomi fan la woon kon jàppal ne daal juróomi fan mooy sa aada yow daal seetlu nga ne sa mbërëg saa bu daan ñëw
daawut weesu lu mu yàgg-yàgga juróomi fan kon jàppal ne juróomi fan yi mooy sa aada su fekkee ne juróom-ñaari fan la juróom-ñetti fan la yaa koy xam soo si egsee daal nga xam ne sa mbërëg daaw ko romb soo fi egsee mu dogg soo waa kon jàppal ne fii mooy sa aada su fekkee nag aada ji dafa wuutee mooy juróomi fan la woon waaye bi mu ñëwaatee da koo weesu da koo romb boobaa may nañ la nga dolli ca ñetti fan maanaam bu doon juróomi fan la nga dolli ci juróom benneel juróom ñaareel juróom ñetteel mu ñetti fan yooyu na bokk ca dolleek su daggee da ngay sangu su daggu da ngay sangu te kon su boobaa su fekkee borom jëkkër nga mën naa sëy yow ca gannaaw loola te su boobaa julli dalay war su tombeek jamonoy koor it da ngay mën a daldi woor kon jigéen daa war a xam lan mooy aadaam na ko jàpp bu baax te xam ne régalam daal mooy li nga xam ne moom lañ ko may su fekkee mu ngi ñëw mu ñàkk a julli te julli du ko fay waaye nag gannaaw lii moom lu ñëwati dañ lay wax ne lii kat feebar la bokkul ci te kon su boobaa du la teree julli ku ñetteel ke mooy ki nga xam ne dafa ëmb daanaka ñaari loolu feebar lay gën di doon su fekkee ne ñetti weer am na gannaaw bu ëmbee gis deret ci moom dañ naan ko kon muñal ñaar fukki fan mooy la gën a bëri ñaar fukki fan yooyu nag su daggee day sangu su daggul mu daal di sangu commencé julli ndax jigéen moom ëmb taxut julli wàcc ko gannaaw nag bu ëmbee ba am juróom benn weer ci la ko deret feeñu subaa kon day mujjandiku weer mu juróom-ñaari weer juróom-ñaari weer wow na su daggee day sangu su daggut mu daal di sangu kon mbërëg lu jar a xam la xam atte yi nga xam ne lislaam moo ko ca teg ko gannaaw app bii nag su daggee day sangu su daggut mu daal di sangu xam ne dafa feebar naka noonu tamit su fekkee dereti wasin la mooy deret joo xam ne am doom moo ko waral su fekkee dafa am doom tey yàlla dogal deret ja yem fa su boobaa it kon na jàpp ne deret ji set na donte tey la am doom deret ji set day daal di julli bu jamonoy koor it mu daal di woor maanaam jëkkëranti mën naa sëy ak moom kenn tereetu ko su fekkee ne ci biir loolu am na lu ñuy tuddee deret ju daggaan deret joo xam ne normalut te mooy dereti mbërëg mi la dafay ñëw tey di jël suba wala mu ñëw benn fan jël ñaari fan dellu ñëwaat suba kon dañuy bëgg nga compte bis yi muy ñëw su fekkee tey la ñëw nga compte tey su jëlee suba ak gannaaw suba gannaawaat su mu ñëw nga compte boobu mu ñaari fan suba nag diggante boobu mooy diggante bi mu ñëwee tey dagg su ëllëg si mu daal di jël ëllëg soosee da ngay daal di sangu commencé julli te terewut boo amee jëkkër mën naa sëy yow bu ñëwaatee nga daal di arati kon loolu lu mat a xam la su ñëwaatee nga daal di arati naka noonu buy ca réegal ji maanaam buy ca wasin wa tamit noonu la su fekkee gannaaw bi mu amee doom tey la am doom dara ji dagg mu daal di sang commencé julli jëkkër commencé sëy ak moom mu demaat ay fan daal di ñëwaat kon it noonu la koy compter waaye la gën a bëri ci wasin nag moom mooy ñaari weer juróom-benn fukki fan juróom-benn fukki fan yooyu su fekkee mu doon ñëw boo set am na juróom-benn fukki fan mu ngi continuer ñëw kon gannaaw ñaari weer yi dañ naan la bu daggee sangul bu daggul sangul te xam ne kon yow da ngaa feebar nga dem hôpital seet saw yaram kon daal buy wasin daal la gën a bëri ca wasin wa mooy juróom-benn fukki fan di ñaari weer subaa su daggee nga sangu su daggul nga sangu si diggante mi nag buy def daggaan boobu su fekkee nag dafa ñëwoon tey dagg nga daal di sangu mu toogaat lu mat fukki fan ak juróom daal di ñëwaat kon dañuy jàpp ne kon dereti mbërëg la waaye nekkatut dereti wasin kon su boobaa
ndax dereti wasin diggante bi mu daggee ak bi mu ñëwaat warta mat fukki fan ak juróom su fekkee nag juróomi fan la mbaa fukki fan kon dañuy wax ne kon dereti wasin ba tey moom la ñuy kontu kon jeexagut te kon su fekkee amoon nga benn fan kontal fekk balaa muy àggee la gën a bëri ca wasin te mooy ñaari weer yi kon loolu lu mat a ràññee la lu mat a xam la nañuy bàyyi xel seeni mbërëg jigéen ñuy tuddee Fatimatu bintu Abi Xubaysin dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko man de du may làpp fu mu toll rek sama deret mu ngi génn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekka lool ngay wax du mbërëg loola innama zalika xerqun waaye walaysa bil xayda mu ni ko lool ngay wax dereti feebar la joo xam ne day génn ci yow te waratoon a génn lool nag du la teree julli léegi ni ngay def mooy seetal balaa mu lay dal feebar bi la dal ne balaa mu lay dal xoolal sa aada ñaata fan nga ko daan gis ci weer wu nekk su fekkee ci weer wu nekk fukki fan nga ko daan gis kon weer wu nekk mu ñëw fukki fan yee su jeexee nga sangu su daggee nga sangu su daggul nga sangu terut ngay dal di julli loolu la ko dal di tontu su fekkee ne deret dafa dem ba nga xam ne taxawatut nga xam ne waxtu nekk mu ngi ñëw daf ne ko kon da ngay mujj boo taxawee di julli da ngay mujj gembu maanaam gembu bañ deret ji di génn ndax deret ji nga xam ne deret jor ngel la muy dereti feebar kooka yàqutu julli gi su fekkee ne toll na foofu waaye li mu bëgg wax daal mooy dereti feebar terewut julli terewut tamit boo amee jëkkër mu daal di seeg yow yu mel noona kon lu mat a xam la nga xam ne kon dereti wasin bi appam bi daal la gën a bëri juróom benn fukki fan la su fekkee mbërëg la appam bi la gën a bëri fukki fan ak juróom la su fekkee koo tàmbalee gis mën naa kont su ko naree romb mu daal di arti sangu su daggee mu sangu su daggul mu sangu su fekkee na borom baax la daan na ko gis na xool luñ xaadaam su xaadaam wuutee nag mu dolli si ñetti fan yi su daggee mu sangu su daggul mu sangu su fekkee day dagg-daggaan bis yi bi ñëw rek la daal di kont waaye bis yi mu ñëwut su boobaa kon dañuy jàpp ne laab na te kon day sangu daal di julli maanaam jëkkëram mën naa seeg moom su ñëwaatee mu daal di arti kon lii mooy daal nekk régal lii tamit moo nekk dereti wasin loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax ndax comme julli moom mbërëg la maye ak wasin kon fam cay yem da nga koy daal di xam suba kon mooy tax sa jaamu yàlla mën a wér mbokk julli nii ba tey ñu ngi woon ci julli nii waaye nag ki nga xam ne tey am na kàttan ci julli ci mbooloo maanaam koo xam ne mën ngaa julli mbooloo tere giñ tere nga mën a julli ci mbooloo di julli yow kenn loolu lay dal di jàngale ndax julli mbooloo lu am solo la moom nga dégg alquran na warka'u ma'a raakiin na ngeen di julli ànd ak way julli yi waaye lan mooy mbooloo nag fuqaaw dañuy wax ni mbooloo daal mu ngi tàmbalee ci ñaar aljamaatu isnaani fa saidan loolu fuqaaw yi wax dañu naa mbooloo donte yow ak keneen yéenay julli suba kon loola julli mbooloo la waaye moom bu muy jàngal lii jullee ci jàkk ja moo tax mu doon wax lii qaala allahu tabaraka wa taala fa aqimu salata wa aatu zakat warkahu maa rakiin wa qaala tabaraka wa taala yawma yukassafu an shaaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'una khashi'atan absaruhum tarhaquhum zillatun wa qad kaanu yud'awna ila sujudi wa hum salimun sunu borom subhanahu wa taala nee na ngeen taxawal julli di ko saxal na ngeen saxal julli tey joxe asaka na ngeen di julli ànd ak ñi julli loola moo tegtale julli mbooloo waa ji ñu tuddee nag laxbaar moom dafa gën ci yàlla na aaya bi ñi nga xam ne nanguñ def julli mbooloo ci la wàcc moom loolu la ko firee daf na daal aaya ji daal ñi muy waxat moo ñi nga xam ne dañuy bëgg di julli ñoom rek waaye duñ ànd ak kenn tey duñ dem ca jàkk ja di julli mbooloo
comme ñoom ñu ni lool aaya boobu ci ñii la wàcc wa qaala tabaraka wa taala wa iza kunta fihim fa aqamta lahumu salaat faltaqum taifatun minhum maak aaya bii mu ngi wàcc ci xare pour wane maanaam jullit mbooloo am solo gi nga xam ne am na ko solo sunu borom subhaanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su fekkee danga fee nekk taxawalal julli seen biir maanaam lu ñuy tudd salaatul xawf muy julli ragal subaa na nga xaaj kuréel bi ñaari xaaj benn kuréel bi nga ànd ak ñoom daldi julli ñoom ñaari rakk su ko defee nga toog xaar ñoom ñu jóg motali seen bopp dem téye ngànnaay ya ñeneen ñi ñëwaat ànd yow ñaari rakk yi des su ko defee yow nga sëlmal ñoom ñu jóg motali seen bopp loolu mooy salaatul xawf loolu nag lii xel la bi mooy bëgg saxal julli mbooloo ndax comme xare dafa métti yoon lool moo tax waaye ñor gi nga xam ne julli mbooloo ñor na ko tax na ko mu ni ko da ngay xaaj saxaaba yi ñaari xaaj ñenn ñi téye ngànnaay ya ñenn ñi dem daldi julli ànd ak yow wa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa laqad hammamtu an amurak bi salaatin fa tuqaamu summa amar rajulan yusalla binnaasi summa antaliqu may bi rijaalin maahum xusaamun min xatabin ila qawmin laa yashhaduuna salaat fa aharriqa buyuutum alayhim axrajahu Maalik wal Buxaari Muslim ak Abu Daawud ak Tirmisi ak Nasaayi yëpp andi nañ ko kon Ibnu Maaja rek moo ko andiwut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mi nga xam ni moom la yàlla joxeñ na ko ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin dafa dem ba yittewoo na gëñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom demoon naa ba yittewoo ak yërmande ngi li mu yaatu yaatu ma digal ñenn ñi taxawee julli gi maanaam digal ñenn comme ni Abubakar Siddiq wala Seydina Omar mu daal di jiiti julli gi su ko defee man ma dem ànd ak ay nit ñu dem taxani mat suñ taxanee mat tamit daal di koy andi ñu daal di koy taal su ko defee ñi nga xam ne ñi nga tëdd seen néeg yi ñëwuñ ci jàkk julli mbooloo ma lakk néegi seen kaw kon loolu comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande li mu yaatu yaatu it demoon na ba yittewoo ne bëggoon naa koo def ànd ay saaba ñu taxan ay mat ñëw dajal na matt ba mu dajee ñu taal ko képp koo xam ne dem nañ sa néeg nangu laa dem ci jàkk julli mbooloo rek ñu lakk néeg bi sa kaw kon nga xam ne kon dem ci jàkk ja loo ma am solo la ku ñu tuddee Suleymaan ibnu Abi Hasmata jamono Seydina Omar dafa ñëwoon ci jàkk ji maanaam dafa doon julli far di naafila guddi gi yëpp la doon def yàlla dogal nag bi mu yéexee tëdd far daal tëdd daal di biddanti xam nga bu fekkee da nga naafila guddi gi yëpp ba mu des tuuti nga xam ne 4 heures jot na nga daal di tëdd kon mën naa am nga daal di biddanti léegi nag bi mu ko defee daal di biddanti bu mu biddantee nag nga xam ne Suleymaan moomu këram mu ngi ci diggante jàkkaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak marché bi foofu la këram nekkoon bi Seydina Omar nag jullee ba noppi daje yaayam ñu koy tuddee Shifa mooy yaay Suleymaan ibnu Abi Hasmata mu ne ko waaw Suleymaan tey gisuma ko ci jàkk ji bi ñuy julli suba daal gisuma ko ci jàkk ji mu ne ko Suleymaan nag daf doon naafile ci guddi gi yàlla dogal xam naa dafa yéex a tëdd bi mu tëddi nag mu daal di biddanti loolaa tax ñëwut ci fajar gi julli si ci jumaa ji mu ne ko ñëwoon ci julli suba gi laa gënoon a sopp muy fanaane naafila maanaam ñëw julli suba ci jàkk ji mu ëpp dooleeg muy naafile guddi gi yëpp ba ñàkk a ñëw ci jàkk ji li mu ko bëgg a wax mooy julli farata gi nga xam ne tey ci jàkk ci lañ koy defee mu ëppoon solo muy naafila ba far biddanti teewul nag naafila baax na lool waaye naafila na ba nga xam ne dafay guddi ba boo tëddee biddanti loola ñëw ci jàkk julli fajar moo ko ëpp doole
naka noonu Seydina Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu moom it nekkee ci xilaafa gi def na lu mel noonu. julli gee la woon, dafa ñëw ci jàkk ji wéet lool, kenn ñëw ci jàkk ji, mu daal di ñëw ci bunt ba, ca buntu jàkk ja, maanaam bunt bi nga xam ne mooy mujj jàkk ji fi la ñuy duggee, mu daal di tëdd foofu. bi mu tëddee nag benn waay daal di koy romb, mu ne koo kan la, mu daal di koy wax turam, nu ko Abdurrahman la ibnu abi Hamrat. mu ne ko waaw, mbaa yow mokkal nga dara ci alquran? mu ne ko waaw, mokkal naa dara ci alquran. mu ne ko nag teewe julli gee gi képp ku ko teewe ci jàkk ji, jullee ko ci biir jàkk ji, dafa mel ni dangaa naafila genn wàlle guddi gi. julli suba nag ku ko teewee ci jàkk ji, dafa mel ni guddi gi yëpp nga naafila. kon nga xam ne kon ñaari julli yi julli yoo xam ne yu am doole la, nañ koy daldi sàmm bu baax. wa an abi Mas'ud radiyallahu anhu qaala inna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alamana sunna alhuda wa inna min sunni alhuda as-salat fi lmasjidi allazi yusuuna fii wa ma minkum min ahadin illa walahu masjidun fi bayti fa in sallaytum fi buyutikum wa taraktum masajidakum taraktum sunnata nabiyyikum sallallahu alayhi wa sallam walaw taraktum sunnata nabiyyikum la kafartum. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xamal nañu sunnay njub, te bokk na ci sunnay njub mooy julli ci jàkk ja. mu ne amul kenn koo xam ne ci ñun amoo jàkk ci sa biir néeg. li mu bëgg a wax mooy mu nekk ci ñun man ngaa jullee ci sa biir néeg mu wér. moo tax suuf si yëpp jàkka la ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu jullee rek mu daal di wér. waaye ne su fekkee yéen ci seen néeg ngeen jullee du ngeen dem ci jàkk ja, kon da ngeen bàyyi sunnaay seen Yonent, te su ngeen bàyyi seen sunnaay seen Yonent rek bu yàggee ngeen daal di weddi murtad. kon gis nga julli ci mbooloo mi moo ëpp doole fuuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na waxin ne salaatul jamaati afdalu min salaatil fasl bi 27 daraja. ñu xadis boo xam ne Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ko solo jële ko ci Yonent bi. mu ni ko jullik mbooloo ëppee na jullik kenn 20 daraja ak juróom-ñaar. benn hadis boo xam ne it Abu Hurayrata moo ko nettali radiyallahu anhu, daf ne jullik kenn jullik mbooloo dana ko gënee 20 daraja ak juróom ci ay xaaj. waaye ay riwaayaat taxtalifu la ñuy wax, riwaaya dañuy wuutee ci niñ ko soloo ci Yonent, waaye terewul yëpp wér na te ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la daal di bayee kook. moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na waxi ne li nga xam ne ñaari julli yi am solo yoo xam ne ñu ëpp solo donte yëpp am solo, waaye dafa am ñaari julli yoo xam ne dafay diis lool ci naafiq, muy julli gee ca mbooloo ak julli suba ci mbooloo. moo tax julli suba ci mbooloo naafiq mënu koo def, naka noonu julli gee ci mbooloo naafiq mënu koo def. ñaari julli yoo xam ne yu leen tëla. kon dafa mel ni imaam ñëw na, lu ci leer yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasax. in uridu ila al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.